Salamane, Johnny Sinyamane, Kassamil to the Wyman Natande, Documentaire BBC Bade, Escandal Financier, Alisal, Magisal, Alisal, Johnny Sinyamane, Alisal, Magisal, Alisal, Johnny Sinyamane, you Alisal Mane, Johnny Sinyamane, Kassamil to the Wyman Natande, Documentaire BBC Bade, Escandal Financier, de l'année, corruption 250 000 $, agri-trash, Loubel, Goudaiwar, contrat pétrolier et gazier, Frank Timis Corporation gazier, judiciaire parti international, Sarapiti Yobu dossier, cour pénal, BP Cosmos, tire les bastos en parfaite collabo avec les bad boss, association de malfaiteurs, le maquis est sale, le Sénégal au cœur, corruption scandale, Ngourou scandale, Moudma, mort du rebus, toile, la nandal, Alou, sale, pétrole, gaz, maquis, sale, pétrole, gaz, Alou, sale, pétrole, gaz, maquis, sale, sale. Y'a le Salamane, Johnny Sinyamane, Kassamil to the Wyman Natande, Documentaire BBC Bade, Escandal Financier, de l'année. Alisal, Magisal, Alisal, Johnny Sinyamane, Alisal, Magisal, Alisal, Johnny Sinyamane. Réewum bandi doole fa mën dëgg tere fa yamba jaay sàngara nga sëgg góor jigéen yi génn liberté la ñu bëgg yaa ngi dox ak doole jàpp imam yi dëj di leen terrorisme sàcc suñuy élection temps bi yëpp ba lëj tey ñu gas kattaklaate 1000 millions de mille sabar laajal Tanor yàgg des na la jal jalaaloo jaale la say mbokk jàll laajal ma say transhumant la wënq di dox noor nal ma Mamour Diallo sàcc du suñ nawle 94 milliards la rawale assemblée dooméram woote batt ci kaw bopp lépp la ñuy jaawale lobby ne fait pas le moine Macky langue ni du def déclaration de patrimoine def justice armée rokos ci poste douane Aliou Sall pétrole gaz Macky Sall pétrole gaz Aliou Sall pétrole gaz Macky Sall ya Aliou Salamane Johnny Sinyamane Kassamil to the Wyman Natande Documentaire BBC Bade Escandal Financier de l'année Aliou Sall Macky Sall Aliou Sall Johnny Sinyamane Aliou Sall Macky Sall Aliou Sall Johnny Sinyamane. kon nag gars yi ñu ñëwaat ñu continuer le retour de maître El Hadj Diouf pour une deuxième tentative foofu lañ toll donc Djibril War moom am na njëkk naa am daanu boobu muy daanoo moom daanu bu muy daanu bu yomb 5 minutes bi amoon na ko ci salon de massage bi amoon na ko ak Adji Sarr donc Djibril War amaat na ko ci bi nga xam ne jàpp nañ Adji Sarr comme prisonnière amaat na fa beneen daanu boobu noonu donc Mamour Diallo am na ñaari daanu benn par sodomisation da ko tëddee ginnaaw bu njëkk bi da ko tëddee kanam deuxième bi mu tëddee ko ginnaaw donc moom tam am na deux maître El Hadj Diouf deuxième tentative de viol ñu ñëw ci moom ñëwaat na ayca bismillah deuxième tentative de viol de maître El Hadj Diouf maître mu ñëwati nag lu ne mu indi ko sama jabar la jox lii sama jabar kii sawaay moo la jox lii kii la jox lii xale ya la jox lii indaale sërite bu bëri donc encore mu indi ay cadeau jox naxante jege xam nga bu mu koy jox cadeau yi jege bu ko laal mu Adji Sarr arrière mu ñëwaat encore na yow dafa nga may daw yow man sa tonton nag maître s'il te plaît jàpp ci rek xam nga di expliquer maître commencé bëgg accélérer encore commencé mel ni gaynde ci kawam tante Adji Sarr bañ Adji Sarr bañ léegi nag ci biir audio bi Adji Sarr mi ngi naan Mame Sène naan ko mënoo ko woon bàyyi sax mënoo ko woon raayal wala nga jéem ko def ko ay genre yu sew-sewaan daal pour mu doyee parce que yow tamit yow mu ne ko ak gémmiñam gu mbeppe boobu ak gémmiñam bu mbeppe Adji Sarr ne ko dama ko séexlu ak gémmiñam bu mbeppe boobu dama ko séexlu ak gémmiñam bu mbeppe boobu loolu la ko wax parce que Mame Sène mi ngi naan ko mënoo ko may ay yu sew tuuti nga xam ne moom mu daanu sax nga kii mu ne ko mukk dama ko seexlu ak gémmiñam bu mbeppe boobu borom silib bu weex bi am poche bi ci kanam Mame Sène ne ko xam nga Mame Sène bandi la ba Mame Sène ne ko mënu nga ko may tuuti raay ak ay affaires yu sew rewan rek mu ne ko fóon ak gémmiñu gu mbappe boobu
fóon ak gémmiñam bu Mbappé boobu parce que maam daf ne ko mënoon nga ko may ay sew raay ak fóon mu ne ko fóon ak gémmiñam gu Mbappé boobu Adji Sarr ko wax loolu ak gémmiñam gu Mbappé boobu kii moom seexlu naa ko yow maam ki boo gisee silibam bu weex boobu dand bi moom rek lay indi ak gémmiñam gu Mbappé boobu ak biiram bi ay maam kooku biiram bi daa mel ni ku seex ku ëmb ñaari seex mu ne ay maam kooku de biiram bi maître biiram bi daa mel ni ku ëmb ñaari seex waaw après ñu kon ne waxtaan parce que moom maam nee na ko mënoo ko raay rek fóon ko mënoo ko fóon ak gémmiñu gu Mbappé boobu ak silibam boobu dand boobu noonu dinaa ko raay di ko fóon dama ko seexlu loolu la wax donc loolu la wax ne ci El Hadj Diouf loolu la audio baa ngi nii El Hadj Diouf ne prrr ñu bombardé El Hadj Diouf boo ne prrr instant yi autorité yi laa téye nii téye boxoñ ñi caaf kenn du yëngu ku yëngu dee non ñu ngi fii donc deuxième fois bi nga xam ni maître El Hadj Diouf ñëw na tànte mu cóol mu dem ñeneen nag ñii ci saal ba di waxtaan di xaaxataay di seetaan télé non maanaam El Hadj Diouf bu ñëwee day fekk gars yi ñam Viviane nekk ci saal bi di seetaan télé di waxtaan ci lu ñëwee ci saal bi ci néegu Adji Sarr mel ni kuy waxtaan nee na xuu xaar rek El Hadj Diouf futteeku ba dese benn silibam boobu am mbabal 45 bi am benn poos bi ci kanam commencé jege bugg a raay bugg a fóon soxna sa daw wax na ko fii ne gémmiñ gu Mbappé boobu du ko fóon ba pare voilà quoi wax naa leen mais nag waxu ko xeeñ moom bugaan lañ wax moom mooy xeeñ niw mooy soow bi soow lu nekk ci kaw mooy niw bugaan moom nee na Adji Sarr nee na bugaan niw lay xeeñ ak diisaayam ba ak dooleem ba pour tëdd sama dënd bi étouffé ma audio yaa ngi fi bu bugaan waxee rek man du ma tontonte benn golow bugaan gay dani laay waxal direct muy nit may nit buy wax may dóor buy wax bu yëkkatee gémmiñam rek ma fëgg maître looy def ni mu ne ko bul ma ne maître nee ma tonton donc ñu waxtaan seen ancien far yi continuer génn ci maître El Hadj Diouf seen ancien far yeeg yooyu waaw walla léegi nag loolu lépp bu mu amee xam nga aji expliqué woon na interview bi ak leeral waxoon na ko ci moment boobu noonu ni ñu monté seen film boobu yëpp di waxloo Adji Sarr déglu leen nag audio bii nii bi nga xam ni Mame Sène wane nañ interview leeral bi Mame Sène bu mu seetaanee interview bi li mu wax Adji Sarr parce que Adji Sarr waxoon na ko moom rek a yëgoon ni Adji Sarr day def interview ak seen gang bi léegi nag Mame Sène toog na kër ga gis interview bi comme ni ngeen ko seetaanee man seetaanu ma ko quand même mais yéen seetaan ngeen ko gis lépp interview bi Mame Sène nag mu koy expliqué bu mu gisee film Adji Sarr bi maître El Hadj Diouf Viviane bi doon waxloo Adji Sarr et tout ñu déglu waaw fii moom Jibril Waar la wala la ko def lu ma ko tàmm defar rek xam nga macc ween yi matt cus yi mu daanu ma jël loxo yi boxam yooyu lay expliqué moom du ma sonnal mu yëkkati xaalis bëri may ma ñu reetaan ñoom ñaar moo nekk nii non xale bi kay doy na waar xale bi yéeme na fët Jibril Waar jaar na fa daanu fa benn daanu waaw mu bombal ko yi mu Jibril Waar daanu mu dem waaw matu sax 5 minutes waaw boxam la wax boxamal ko yi ma 5 minutes mu dem day ñëw nga toog ci kawam macc cuusi matt ko boxam mu daanu mu dem Jibril Waar waaw mu ne ko mbaa gaañoo ko xaaral audio bi ma avancé ko deuxième tentative audio bi laay avancé ci Jibril Waar la nekk nii quoi léegi expliqué naa la ko bëgguma répété waaw cuusi da ngay matt ak sa bëñ yi matt yi sew mais waaw moom duma sonnal
mu sonn ñu départ waaw mooy deuxième tentative retour de maître El Hadj Diouf le prédateur cey maître buy ñëw maître ñëw jënd lépp sama jabaral la jox lii sama kii moo la jox lii xale ya la jox lii cadeau yi dul jeex waaw commencé jege bugg a raay bu ki aji daw ci la wax ay waxu gémmiñ gu mbeppeek yooyu waaw deuxième tentative de maître El Hadj Diouf deuxième tentative de viol waaw fóon ak gémmiñam gu mbappe waaw lan mooy mbappe gars yi man de doo fi mi ngi di mu ne ko fóon maam seen mu ne ko fóon raay ko rek fóon raay ko mu dem comme de la sonn mu ne ko fóon ak gémmiñam gu mbappe bii luy mbappe xale yu jigéen ñi xanaa di ngeen ma ko wax après ak biiram bu réyam boobu yii bu ko tegee sama kaw du ma nokki ñoom ñaar ñu waxtaan avancé waxul xeeñaay moom xeeñaay waxu ko mbeppe gémmiñ gu mbeppe ok mbeppe gémmiñ gu mbeppe film bi yëpp ngeen di xam ndànk rek dal rek après audio yëpp day ñëw ñoom laa téye nii instant yi dama leen am fu ma jàpp ci ñoom te ñoom ñi ngi déglu dafa am lu ma téye mënuma ñëw rek dóor boobaa def ñoom laay téye dama leen di xaar ñoom ñëpp maa ngi ko téye ñoom xam nañ lu ñu def yàlla xam na lu ñu def man xam naa lu ñu def te audio yaa ngi fi moom laay déglu di leen wax ñoom dama leen téye nii dama leen di chanteloo dama leen téye nag kañ di leen xaar kenn du wax ci ñi may wax nii kenn doo dégg kenn ku yëy yàbbi ba may wax li yëpp maa ngi ay audio teg am ñu génn di gololu non kii fii yow bëggaan ñii di dof-doflu bëggaan maa ko téye nii kañ poñe boo xam mënul nokki buy wax di dee laa la wax te duma ci sax werante coow li bëri ci dëkk bi wax ji bari na et tout maam ñëwaat waaw kon maam ñëwaat na maam avant nga xam ni seetaan nañ ba ñoo seetaan interview bi maam jaaraat na fa une deuxième fois seeti ji Adji Sarr ñu ñëw yendu normal kurti wax seeni wax yi sew togg seen togg comme d'habitude fecc seen fecc def seen sinap waaw def seen sinap def seen affaire foor seen foor daal ñoom ñaar maam seet si waat na ko 2 fois foofu ñu waxtaan seen waxtaan ay gars da ngeen di aimer live bi parce que ñoom instant yi dañ ña nga ca quoi ñoom tam ñu ngi ci da ngeen di aimer live bi boo leen aimer live bi du dem parce que boo leen aimer wu rek ñoom dañuy parce que instant yi lekkatuñu naanatuñu façon style bi loolu am na waaw parce que du caaxaan 14 morts 14 doomu aadama ñoo dee ak doomu Ndeye Khady bi 15 morts lakk temps bi plus de 600 blessés graves xoolal ay caaxaan ndekete ay violeurs ay tëddkat yu jigéen ay affaire bi day leer bakkan laa ci teg bakkan laa ci teg waaw ñu waxtaan teg seen ji waaye tey moom togg ngéwél Ernestine togg na ngéwél ñu toog waxtaan seen waxtaan loolu maam mi ngi kër ga ñu ngi bëggee ñoom ñaar seet si na ko léegi nag ñoom wax nañu waxu Sonko mi ngi nii avant songu deuxième songu maître El Hadji Diouf bi ñoom ñaar waxtaan Sonko ñu ngi doog a wax waxu Sonko mu woo maam ne ko rek audio bii nag maam dafa seetaan rek envoyé message Adji Sarr audio parce que lii lépp audio la nag du ay appel téléphonique audio WhatsApp
mu ne ko ay waay aji yaa mun a duul Adji Sarr ne ko lu ma def mu ne ko li nga def ci télé bii la ilaha illallah mooy interview bi la koy raconté interview leeral bi ay waay aji yaa mun a duul lu nga wax ci leeral ci télé bi yaa ko tey sa interview bi laa seetaan ngay fen rek yaa mun a fen mu ne ko déedéet duma ci dara musuma wax barki Baye Niass musuma wax ak Sonko musuma teg loxo musul wax ak man na ngeen def ne maa ngi fi rek ñun ñëpp nuyu bu ñëwee ci kër gi na ngeen def maa ngi fi ñun nuyoo musuma wax waxu Sonko mu ne ma loolu lépp dañ ma ko wax loo affaire takk dama lay takk lépp ñoom El Hadj Diouf ak ñoom Viviane ñoo ma ko wax loo mi ngi nii day tey laa ilaha illallah waa aji li nga wax foofu yëpp dañ la ko wax loo dara du ci dëgg ay na ko dara du ci dëgg dara du ci dëgg ñoo ma ko wax loo te man ñëw naa 3 heures de temps avant ñuy waxtaan ak man li ma war a wax avant journaliste yi di ñëw nee na maa fa jiitu journaliste yi la wax de fii audio bi maa fa jiitu journaliste yi ñëw naa 3 heures de temps avant journaliste yi donc aji fekk fa journaliste nee na ñëw na El Hadj Diouf jëli na ko indi ko ci kër googu 3 heures de temps avant journaliste yi audio baa ngi nii 3 heures de temps avant journaliste yi ñoom ñëw aji moom indi nañ ko fa mu ànd ak Viviane réer ci kër ga donc foofu waxtaan nañ avant journaliste yi di ñëw mu ne maag ñoom ñi ngi waxtaan nañ 3 heures de temps avant journaliste yi di ñëw 3 heures de temps mu ne ko waa aji dama seetaan sa affaire yi dama gis ni booy wax di sëgg mu ne ko ay écouteur lañ ma takkal mu ne ko aji dama seetaan sa affaire dama gis ni booy wax di sëgg lu xew mu ne ko ay écouteur lañ ma takkal fil bi ci ginnaaw lañ ma ko jaarale sama digg ginnaaw gi la jaar ñu takk ko ñu takk émetteur bi boîte bi ci ginnaaw ma muuru ñu muur ma muuru ajee wax de nee na ma muur sama bopp mu ne ko yow kan moo la doon wax ci biir écouteur bi maam seen di ko ne ko waaye yow kan moo la doon wax ci biir écouteur bi mu ne mooy Viviane Ndeye Fatou Dioum di rakk di sëru Mbacke Dioum te mu ñuul def à la garçon rëy dijj di gwin di lesbienne Ndeye Fatou Dioum di coiffeuse kooku la moo ko doon wax ci ginnaaw loolu lii ci waxtaan bi la nekk de Viviane ngeen naa ko Viviane moo ko doon wax waxal lii Adji Sarr ay wax de audio bi nee na mu naan ma waxal lii moom mooy wax may dégg di wax moo tax may sëgg ñu muur def muur bi pour nëbb casque yi wallahi lu dul dëgg du yàgg barke alxuraan lu dul dëgg du yàgg yàlla tey ñii bu ñu xamoon yàlla tey ñii bu ñu xamoon suñ borom subhanahu wa taala dinañ bàyyi seen caaxaan yi dinañ bàyyi seen fen yi dinañ bàyyi seen saax-saaxe ñu saax-saaxe doomu aadama yi laa ilaha illallah lu dul yàlla nen la bàyyi leen fen bàyyi leen caaxaan bàyyi leen rey doomu aadama yi wallahi al azim di ngeen ko layoo fii balaa ngeen di dee ayca bismillah audio Adji Sarr nee na lépp lu ma wax dañ ma ko wax loo waxal lii da koy répété may wax di wax ak man ci écouteur bi bu ma kalee mu wax moo tax may bennal parce que damay déglu mu wax ma wax ma dégluwaat mu wax ma wax moo tax may taxaw dégg Adji Sarr wax ci audio bi de 3 heures de avant journaliste yi lañ ma wax loo ba pare ñu may poser question may répéter noonu lañ formé woo 3 heures de temps yi ñoom Viviane El Hadj dañ koy poser question ne ko rek waxal lii mu waxal lii ba pare jëlaat encore casque boobu noonu dóoru ko muur ko jaarale écouteur bi ci ginnaaw ci ndiggam bi xëcc ko muy waxaat encore mu koy répéter muy waxaat mu koy répéter mi ngi koy maam seen la koy wax nag nee na may répéter di répéter rek ñu joxaat ma takkal ma fil bi dañ ma takkal micro bi li may déggee comme benn ceinture waaw appareil bi am émetteur bi
nee na fil bi mi ngi jaar sama colonne vertébrale ma muur ak col bi sama bopp bi muuraale casque yi nee na akamaa yàkkamti woon mu jeex mu ne ko yaa mën a duul aji yow nga wax Sonko robe bu jabaram bi dafa am robe bu rouge moom maam seen may wax de mu ne ko yaa mën a duul aji yow nga wax Sonko jabaram bi dafa yor robe bu rouge mu ne ko loolu lépp du dëgg dañ ma ko wax loolu lépp du dëgg waaye nag maam bu dee dëgg rek la ñuy wax ma ak yow maam ne ko lan la mu ne bu ma yëgoon yam ca salon ba tonton yu may ñëw yëpp ku ñëw ma maase la nga may ma xaalis ma dem sama yoon dañ ma doon may xaalis bu bëri laa doon yor dinaa ci yónnee dëkk ba danaa ci jënd sañse wala bu ñu daan dem marché toujours damay am ay 10 000 francs pour boire munoon naa yem ci loolu waaye lii lépp Seydi Mouhamed Mbaye ma ci dugal lii yëpp Siidee ma ci dugal Seydi Mouhamed Mbaye waaye yàlla baax na maam na ko dëkk bi de moom léegi moom fu ne nii ña ngay wax rek quoi donc jiitle boobu ñuy wax bu ruus ak jabara beeg yooyu loolu noonu Viviane maanaam Ndeye Fatou Dioum ak maître El Hadj Diouf ñoo ko créé wax na ko pour mu wax ni jiitlaay bu xonk boobu noonu jabaru ñaareelu jabaru Ousmane Sonko tel loolu noonu mi ngi nii audio baa ngi nii ci samay nopp maa ngi leen koy liiral ñoom ñoo ko créé wax ko pour mu wax ko. attends rëcc na seen xaaral seen rëcc waaw nee na bu ma kalee mu wax parce que bëgguma rëcc dara film bi yëpp lay leer nee na muy répété rek waaw lii dama arrière affaire fil bi waaw nee na ma yàkkamte mu jeex de yow nga wax Sonko dafa ñëw di la nettali jabar bi robb bu rouge xaw ma mu ne ko loolu lépp du dëgg dañ ma ko wax loo ñoom ñoo ma ko wax loo loolu lépp du dëgg waaye nag maam bu dee dëgg rek la ñuy wax ma ak yow mu ne ko bu ma yëgoon yam ca salon ba tonton yu fay ñëw yëpp dama leen maase ñu dem seen yoon dañ ma daan may xaalis bu bari boobu xoolal xaalis ma doon indi rek daan naa ci jënd sañse waa di dem ñoom lañ doon demee marché ma ci yor ay pouvoir 10 000 francs ma koy yónnee samay parents waaye lii lépp Siidi moo ma ko ci dugal lii lépp Siidee ma ci dugal waaye yàlla baax na mu ne maam na ko dëkk bi de léegi moom coow li gën naa bari aji mu ne ko bon mu ne ko waaw liñ ma dig de moom buñ ma ko joxee moom waaw dinaa leen laaj sax pour man ak yow aji ne ko yàlla baax na waaye liñ ma dig de buñ ma ko joxee dinaa leen laajaale sax pour man ak yow ma génn fii yëpp dem waaye xam naa dëkk bi xaw ma nu mu fi ñëwaatee waaw maam di dalal xelam waaw maam di dalal xelam nag ñoom ñoo ko wax dinañ ko def ñuy waxtaan détaillé wax seen wax mu ne ko li may wax yëpp Adji Sarr ne ko li may wax yëpp xaw ci interview boo xaw ma ci lu géej gi di riir lépp ñoo mën a waxal lii sol rob borom rob bu xonk bi loolu lépp xaw ma ko ay bu néewal da lay nettali dama xuloog sama jabar mu mer dem sol rob bu rouge rob bu xonk bu sexy ñëw naan yow laa waroon takk cheur kon lii am na fi la ilaha illallah mais man yow lii musuma ko yëg allahu akbar man lu may tëñëx yëpp yëguma lii am na fi
waay ma dégluwaat lii waay gars yi ñoo bii moom ñoo koy déggandoo man audio yi dafa xaw daa kon Adji Sarr dafa wax yooyu ay affaire robe bu rouge ak jabaru Ousmane Sonko bu mer xaaral ma déglu non waay man rëcc affaire yi waaw non man yàq naa affaire yi laal naa lu ma war a laal sax oh audio yi ñoo bëri parce que bu ma nekk di créer dara la ma bëgg lépp di ko dégg fii di leen wax quoi audio yi dañoo bëri mais audio yi instant yi lu leen tere génn rek mooy ñooñu ma waxal noonu kenn yëy yàbbi kenn yëy rek kenn ne rek prib rek ma dóor ñooñu laay waxal en attendant di nga ci jot nag incha allah bu ma leen ko waxee rek gëm leen ma mais audio yi ñoom xam nañ lu ñu def xam nañ li may wax buñ nee prib rek santuma leen dara prib rek ma dóor mu leer effacé wu ma dara yëpp a ngi fi mi ngi ci yii mi ngi am nañu ma ko jox naa ko 3 waaw troisième sodomie bi fii mi ngi fii dama laal moom laa laal sànq tayu ma ko 3 waaw lii El Hadj Diouf la mu ngi summee tubéy ji dafa bari audio yi dama nekk ci leeral bi bu muy fen si problème bi dafa rëy xanaa ni dañ ci defal ay live mais bon grave léegi dama lu may wax nu mooy troisième tentative de Maître El Hadj Diouf def na 2 mais 3 tentatives la def troisième tentative bi aussi même chose la def toogaat na lu yàgg tuuti mu ñëwaat chercher le naturel il revient au galop indaat rek ay cadeau encore diggante boobu nag mi ngi woo moom Adji Sarr di liggéey ci xelam di liggéey ci xelu Adji Sarr di ko jéem a dox ci maanaam et tout ça pour mun a bu ñëwaatee troisième affaire bi mun a yomb mu tarxiis egg ci biir ba mu indaatee cadeau yi yëpp encore bi kii la ko jox troisième tentative ba mu def tam ba mu ko defaatee Adji Sarr dafa dawaat donc vraiment ñu nangul maître ne def na 3 tentatives mais benn sottiwu ci kooku maître la léegi bii mooy troisième bi léegi nañ dem ci parce que ñoom seen waxtaan dañuy wax lii lépp seen ñoom ñaar la ay doomu ndey la dañuy waxtaan ñoo dëkkoon ancien Sogabek en face ancien Sogabek ñoo dëkkoon ci ñoom la lépp tàmbalee donc dañuy wax fii des fois ñu génn fii moo tax pour nga topp leen c'est difficile waaw ña ngay wax waxu tabaski waxu solu waaw fii ñu Françoise Hélène Gaye la ñuy wax fii foofu egguma fa waaw fii laa tolloon donc waaw fii la mi ngi nii gis naa ko mi ngi nii audio baa ngi nii baal leen ma waaw fii laa toll bu may si leeral bi maam bu ma gisee kii bi maam bu ma gisee interview leeral bi ci télé bi maam woo ko ne ko yaa mën a duul aji yu ma gis naa li nga fa def ci la ko expliqué ne lépp du ci dara dañ ko waxloo ba ci ay rob bu xonk boobu noonu ñaareelu jabaru Ousmane Sonko mooy ñëw xawmalan won ko mu merok Ousmane Sonko après Ousmane Sonko moom mu daw indi rob bu xonk xawma jiitlaay bu xonk pour jéem a charmer Ousmane Sonko ne ko mais man yow laa bëgg loolu lépp seen fen la ñoom Viviane maanaam Ndeye Fatou Dioum ak Maître El Hadj Diouf ñoom Dior Diagne seen fen la lépp ay kàcc la audio yaa ngi fi wax dee képp ku nekk ci njiit nguur wax mu dugg dugg rek wax mu dugg na bagage yi dugg rek mi ngi nii de ayca ñu départ ñu déglu audio yi waaw lii moom mooy bu mu naan ko bu ma tukkee bu ma ñëwee nga def añam dal fa kon bii la audio baa ngi nii bii audio la
yow aji sa affaire bi laa seetaan li nga def ci télé bi nekk ci net bi yëpp partout ngay wax di wax rek ay wax ay robe bu rouge ak aji mu ne ko déedéet dañ ma ko wax loo dañ ma wax ma wax musuma wax parce que Baye Niass musuma wax Ousmane Sonko musul wax ak man na ngeen def sawaa mu ñëw robe bu rouge xaw ma sax robe bu rouge billaay maam robe bu rouge sax xaw ma ko ay dama lay takk ak mu ne ko wax aji li nga wax foofu yëpp dañ la ko waxloo ay takk ak ay bu ma diggee takk ak ay robe bu rouge sama jabaram ak ay man yow laa bëgg a takk ak aji ne ko dara du ci dëgg lépp ay fen la dara du ci dëgg ñoo ma ko waxloo te man ñëw naa toog naa 3 heures de temps avant journaliste yi di ñëw maa ngi ñoom 3 heures de temps waaye yow aji dama gis ni booy wax dama doon seetaan sa affaire bi ci télé bi dama gis booy wax di sëgg mu ne ay écouteur lañ ma tegal jaar fil bi jaar sama digg ginnaaw ñëw ci sama nopp yi ñu muural ma ko ñu takk boîte bi ci ginnaaw comme ceinture ci ceinture ma muuru teg ñaari écouteur yi dugal sama nopp muuru mu ne kan ma la doon wax ci biir écouteur bi mooy mu ne ko Viviane Ndeye Fatou Dioum waxal lii maître taxaw ci wetam mu ne dama cee xam dara dañ ma ne waxal lii ma wax lii muy wax ak man ci écouteurs yi may répété moo tax may noppi déglu bu waxee ma eggali bu ma kalee lay wax 3 heures de temps avant journaliste yi ñëw préparé nañ ma bu ma kalee rek mu wax ma wax mu répété na mais jàppul lépp donc bu kalee rek ci li mu doon wax rek Viviane day nekk fële di ko dóor mu déglu wax waaw fil bi lay wax dañ ma takkal micro bi waaw dafa mel benn ceinture la takk am appareil bi émetteur bi et tout ma muur ak col bi waaw mu muur sama bopp bi muuraale casque bi dama yàkkamti woon mu jeex yaa mën a duur yow nga wax naan Sonko xawma jabaram benn kii bi robe bu rouge bu mu soloon ñëw mer di nettali jabar ji mu ne ko loolu lépp du dëgg ñoo ma ko wax loolu lépp du dëgg waaye nag maam bu dee dëgg rek lañu wax ma ak yow maam ne ko lan la mu ne ko bu ma yëwoon yem ca salon ba tonton yu ma ñëw ma maasa la ñu may xaalis ma dem xaalis bu xoola xaalis bu ma doon indi rek ñii ànd doon naa ci yónnee dëkk ba ñu dem marché togg lu ñu neex jënd lu ñu neex togg daan naa ci jënd sañse dama doon am 10 000 francs pour voir par jour mun naa yem ci loolu waaye lii lépp siiree ma ci dugal waaye yàlla baax na lii yëpp dama koy répéter parce que man sam dafa bees ci man audio yi dañoo bari audio yëpp audio la attention lii lépp ay audio la xoolal lii lépp ay audio la audio dañu bari te man tamit des fois day bees ci man nii nu ma leen di expliquer nii day bees ci man lii bu ma ko dugaloon sama bopp de faatu fen yi tooy yi bu ma ko dugaloon sama bopp bi damay dee man caaxaan gu metti gii ba ñu rey doomu aadama yi man xaju sama bopp nit kese laa damay déglu di wax seen audio dina wax ne ko dëkk bi de coow li maam ne ko dëkk bi de coow li gën naa bari nag Adji Sarr rek ah bon liñ ma dig dem moom buñ ma ko joxee maam dinaa laajte sax pour man ak yow génn fi yëpp dem waaye man dëkk bi xaw ma nu fi ñëwaatee maam di dalal xelam non dinañ sotti dinañ ko def liñ la dig yëpp dinañ ko def ñuy waxtaan ñuy détaillé seen waxtaan mu ne ko maam lu may wax yëpp xaw ma lu géej gi di riir lépp ñoo mën a waxal lii waxal robb bu xonk bi bu mu sol waaw ay bu ñëwee da lay nettali naa dama xuloog sama jabar mu mer dem sol benn robb bu rouge bu xonk bu sexy ñëw
mais ma ne ko mu ne ma yow laa waroon takk sax bu ma la teeloon xam lépp dañ ma ko wax loo ñu avancé di ñu ngi waxtaan nii pa mais maam nag baat bi neex na nag maam de baat bi comme xeeru Tuuba baat bi neex na de xeeru ay maam moom xaw ma nu mu war a mel baat bi may dégg moom dama ragal ni mun na dog koor maam xanaa ci kii lay liggéey ci appel téléphonique yeeg yooyu ci appel yi agence de kii des appels je sais pas maam baat bi neex na de maam mii moom xam naa après dinañ ko rëbbi ña ngay waxtaan ab El Hadj ñëw na troisième tentative troisième attaque de retour le retour du lion le prédateur maître El Hadj Diouf ñëwaat na indi bii nag dafa indaale ay fruits nee na mu indi ay fruits nee na El Hadj na ma toj naa télé bi nee na El Hadj bu mu ñëwaatee troisième tentative nee na mu indaale fruits indi ay cadeau ne ma toj ñaa télé nee na aji toj nga télé bi aji rajaxe nga télé bi toj naa ko nee na ñëpp a ngi wax El Hadj bu may wax de mooy wax ak aji moo koy expliquer maam seen di ko wax la ko El Hadj bu mu ñëwaatee troisième tentative bi lu mu indaale fruits la indaale cadeau ba pare nag di ko jay naan ko toj nga télé bi rajaxe nga télé bi dëkk bi yëpp a ngi wax ba nee naa leen nag interview bi dañ ko def téeku lu yàgg dañoo def interview ak leeral téeku lu yàgg ay fenkat yu mag a ngi noonu leeral il faut ngeen répertorier fan la féetee ñooñu bokk nañ ci lépp lu yàq leeral il doit pas waratuñ exister ti leeral attention defuñu ko tey génne ko suba toog nañ lu yàgg téye nañ ko lu yàgg donc El Hadj Diouf nag ci la ñëwee indi fruits indi ay bagages ay affaires yooyu noonu naan ko teg nga télé bi non rajaxe ko dëkk bi yëpp nga coow dëkk bi yëpp nga coow léegi nag te commencé ko jege encore la mu doon def troisième tentative commencé ko jege waaw bu ñaatee neen mu teg ko loxo fii mel ni kuy wax ak moom naan ko aji yow temps yaa ngi defaru de temps yi moom yaay staru Ndakaaru waaw yaa staru Ndakaaru waaw rek mu commencé ko téye aji commencé bugg a daw mu ne ko bul tiit El Hadj Diouf ne Adji Sarr bul tiit fit bi day rëf rëfi ba mu téye Adji Sarr di commencé daw mu ne ko bul tiit fit bi yëpp di rëf mu ne ko maam sama fit bi yëpp mu téye sama mbagg bi sama fit bi yëpp di rëf mu naan ma bul tiit mu ne ko kon aji yow li nga ma doon wax noonu sa affaire boobu noonu foo toog muy rëf-rëfi sa fit di rëf-rëfi di tëb loolu ba léegi mu ne ko waaw man kay ba léegi loolu mi ngi may dal mais El Hadj bu ma téye nii sama kii bi bëgg maa bës ci kawam sama fit bi di rëf-rëfi mu jëlee garab yi guddi sax daf ma koy def waaw boobu ba léegi ñu dem donc léegi nag El Hadj Diouf tenté waat na foofu bu mu tenté tamit Adji Sarr daw mu bu ko accéléré bu ko forcé Adji Sarr daw léegi nag mu mooy troisième tentative bu mettre El Hadj Diouf def ci Adji Sarr pour tëddee ko mais jotul encore waaw mooy 3 tentatives donc de viol la mettre El Hadj Diouf jéem ci kaw Adji Sarr mais sottiwut sincèrement kenn du wax kenn duñ sosal kenn duñu yokkal kenn donc sottiwut léegi nag moom Adji Sarr toog ba un moment donné mu commencé sonn foofu nag parce que Mamour Diallo dañuy dem ci troisième Mamour Diallo après ñu dugg ci Adji Sarr parce que Mamour Diallo après bu El Hadj Diouf delloo ñibbi trois tentatives surtout le retour de Mamour Diallo pour une troisième fois léegi nag Mamour Diallo ñëw ñu dem donc Mamour Diallo bu mu ñëwaatee encore moom mooy Adji Sarr di expliqué nee na Mamour Diallo bii nii nag fekk na moom mu xaw a tane parce que gélule yi mu doon jël ak antibiotique yeeg yooyu nee na Mamour Diallo tëddee na ko kanam ak ginnaaw kanam sodomie ak kanam Mamour Diallo tëddee na ko fa kanam ak ginnaaw
mooy troisième laal bi nga xam ne Mamour Diallo tëddee na Adji Sarr benn bi da ko tëddee ci kanam deuxième bi mu tëddee ko ci ginnaaw troisième bi mu tëddee ko kanam ak ginnaaw Adji Sarr ay wax nii nee na Mamour Diallo tëddee ko kanam ak ginnaaw ay ca waaw non kii la waaw Françoise la ñuy ñëw foofu Françoise lay wax audio yi waaw waaw si El Hadj Diouf waaw El Hadj Diouf yi nee na El Hadj Diouf mu ngay yuut le retour du lion El Hadj Diouf mu ngay yuut indi ay fruits indi ay jus maa nekkoon ne ma toj naa télé bi toj nga télé bi aji toj nga télé bi léegi rajaxe nga télé bi ñëpp a ngi wax waaw interview moom aji kontaan naa ci yow aji toj nga télé bi ci la ko commencé jege jël loxo bi teg ca mbagg ba bu ko kii mu naa ko tonton mu koy bës ci boppam moo nekk ni waaw di ko bës ci boppam waaw ci la maître ñëw def tentative waaw loolu nag foofu la commencé perturber nag loolu moo perturber Adji Sarr troisième tentative de viol bi nga xam ne El Hadj Diouf jëm na ko ci kaw Adji Sarr loolu moo perturber nag foofu la Adji Sarr commencé perdre connaissance commencé dof carrément troisième tentative El Hadj Diouf moo dégénéré lépp Adji Sarr nag commencé am ay perturbation ci bopp bi ci cerveau bi maître mel ni gaynde ci kawam bu ko laal di ko agressé Adji Sarr mooy wax mi ngi koy nettali maam seen di ma agressé jël loxom teg ko sama ween yi di bës di yuut maam boo gisee mi nga yuut di lox mu ne ko maître bàyyi ma mu ne ko dama wax tonton nee na mbax dama laa bëgg nee na maître di yuut commencé téye ko nii di mel ni koy lox naan ko dama laa bëgg pour tëddee ko waaw procès moom di nga gañe moom mooy bi mu ko bëggee tëddee naan ko procès moom di nga gañe moom procès téye ko nii di yuut sonn di lox naan ko mu naan ko maître bàyyi ma mu naan ko non dama wax tonton naan ko procès moom di nga gañe bii moom ay millions nga ci am Adji Sarr nee na ma bañ agression sexuelle mu ne ko bii moom di ay millions nga ciy am projet bi di nga ko gagné nee na Adji nee na ma bañ donc après nag El Hadj Diouf bàyyi ci la génnee donc tentative de viol boobu Adji Sarr troisième fois bi maître El Hadj Diouf jéem a def Adji Sarr sottiwul léegi mu dem waaw après waa mariage Khadiba waaw après mi ngi koy laaj Nabouche naan ko waaye ana Nabouche yow ci lu mu nekk léegi Nabouche boobu jël leen téye leen tur boobu Nabouche téye leen foofu seen loxo Naboucha Nord Foire bu troisième tentative bi nee naa leen bu El Hadj Diouf foofu moo perturbé boppu Adji Sarr léegi nag Adji Sarr commencé rek di am envie daw wala xaru wala parce que commencé na sonn foofu noonu léegi nag Mamour Diallo day ñëw ci diggante boobu noonu ci la Mamour Diallo ñëwee bu El Hadj Diouf demee ay quelques jours après Mamour Diallo ñëw fekkaat fa ñoom Viviane et tout Viviane raxasal ko terrain bi ba mu rafet mu dugg dóor Adji Sarr ci kanam ak ci ginnaaw sa kanam la ko njëkk a dóor eggali ko ci ginnaaw Mamour Diallo troisième laal bu Mamour Diallo laal Adji Sarr après bu sibir na bu leen fàtte jigéen la rek sibir na laalu Bougane Gueye Dany sibir na premier laalu Mamour Diallo ci kanam deuxième laalu Mamour Diallo ci ginnaaw premier tentative de viol bu maître El Hadj Diouf deuxième tentative de viol maître El Hadj Diouf troisième tentative de viol maître El Hadj Diouf bu leen fàtte Jibril Waar tamit jaar na fa ñu maccal ko weenam yi boo xamal ko bagaasam yi mu daanu donc loolu lépp boo ko dajalee presque 8 léegi après Mamour Diallo ñëwaat muy 9 Mamour Diallo ba mu ñëwaatee encore comme def nañ ko objet sexuel Mamour Diallo ba mu ñëwaatee
Viviane raxas affaire yi defar ko ba mu rafet Mamour Diallo dugg dóor kanam dóor ginnaaw dem waaw loolu yëpp Adji Sarr moo koy wax léegi nag bon Mame Sène laaj Adji Sarr ne ko ba xam Naboucha yaa ngi koy dégg xam naa Nabou la tuuti rek Naboucha yaa ngi koy dégg mu ne ko non temps yi moom gëj naa ko dégg foofu la ñuy préparé ñoom ñaar pour évasion wu Adji Sarr ci prison boobu ñu koy tëddee léegi ci la ko laajee Naboucha mu ne ko Naboucha moom gëj naa ko dégg mu ne ko waaye doo ko seeti sax nag noonu nga ko bàyyi noonu day dem di ko seeti Naboucha bu waram baax la moo dëkk Nord Foire moom tam dafa luwe ci gàngooru caga jooju la bokk mu ne ko fan yële daal daje woon nañ ci benn stand toog nii di waxtaan affaire yooyu waaw seen waxtaan yi intéressant woon ñu continuer donc après Adji toog fa nekk ci net bi nekk ci ñu wax ay waxu tabaski ay sañse ay yére et tout ça François Hélène Gaye nag fii la duggee waaw maam boo gisee tata moom baax na trop waaye dafa lakkale Françoise Hélène Gaye la Adji Sarr di jëw mi ngi wax maam ne ko Françoise Hélène Gaye baax na trop mais dafa lakkale day bàyyi ba nga tëdd mu lay woo ay vidéo WhatsApp vidéo di la enquête comme police waaw yenn saa yi du ma ko jël damay bàyyi ba mu sonné ba coupé waaw bu ma yeewoo bu ma waatee ma ne ko garab yi ma jëloon la garabu nalaw waaw daf ma sonal daf may woo ay guddi waaw di ma woo vidéo WhatsApp man dama koy bàyyi noonu muy sonné ba coupé ndax dafa lakkale da lay wax di la enquête comme police Françoise Hélène Gaye lay wax ñu waxtaan seen waxtaan côté tabaski la mu ne ko maam foofu nag la ko Françoise Hélène Gaye yónnee bijoux yooyu muy wax or la muy gërëm Françoise Hélène Gaye ne ko yii maam bijoux yi Françoise Hélène Gaye yónnee ma laay sama tata bijoux or yi tàkk boobu tabaski mi ngi jot mu ne bijoux tout en or maam laay la Françoise sama tata bijoux tout en or la ma yónnee Amérique tout en or ñawal nañ ma mooy tabaski bii passé daw ma salon sax ndaw si lañ indi fii moom moo ma defaral sama bopp bi ba mu rafet ba mu baax ki koy coiffé ak lépp kër ga lañ ko indi mu defal ko ngor pour mun a strap xaw ma strap sap xaw ma affaire jigéen yooyu mi koy wax daal strap xaw ma sap xaw ma lan seen waxtaani jigéen yooyu ci lañ nekk nii fête bi nag passé tabaski nañ donc mu dóor chaîne biling ya ko tataam bi muy wax naan mooy Françoise Hélène Gaye yónnee mu naan maam tout en or yuy tàkk xoolal moom la soloon def ko snap di leen ko won yooyu noonu et tout léegi tabaski la woon loolu tabaski la woon ñuy waxtaan di waxtaan ñu ngi waxtaan de ay 4-5 jours ña ngay waxtaan rek de ñu ne nii ma tara xëy rek mooy ñoom ñooy waxtaan te waxtaan du am solo ay maam yow lii maam lii mu ne ko maam mu ne ko yéey maam billaay sama tata bi mooy saay-saay boobu toog nañ ay après tabaski toog nañ ay presque 2 semaines 3 semaines mu ne ko maam billaay sama tata bi moo saay-saay nu mu nekk ci internet bi yëpp di kurti di wane di wax naan ma neel photowul nga photo defal snap yónnee ma ko yooyu yëpp Adji Sarr doon def maanaam Françoise Hélène Gaye moo ko doon sant mi ngi nii audio yaa ngi nii Françoise Hélène Gaye may déglu daa réy làmmiñ rek na wax audio baa ngi nii ba mu naan Françoise Hélène Gaye bu nga ko yónnee chaîne ya ñi dem nee na mu naan ma photowul defal vidéo yooyu yëpp Françoise Hélène Gaye di ma ko wax mu ngi koy wax maam de srapé ko def photo ñi naan ma rafet na ñii naan ñëpp di ma tagg mais maam daal gis nga fu ma summee woon sama chaîne ba bijoux ya damaa ñëw fekk bijoux yëpp xomaat mu ne maam gis nga bijoux yooyu ma takkoon fu ma ko summi woon fu ma ko tegoon ba mu ñëwee damaa fekk bijoux yëpp xomaat furi ñëpp ñuul xomaat ñuul
mu ne ndakate yooyu maam du or plaqué la sama maam moo sama tata moo saay-saay tata bi nag moom mooy Françoise Hélène Gaye moom Adji Sarr mooy wax ak copinam bii di maam seen naan ko sama tata bee saay-saay ndekete bii si yu ma yónnee woon yëpp bu ma ko summee fa ma ko tegoon ba ma ñëwaatee damaa fekk yëpp xomaat ñuul ndekete dara du ci or sama tata moo saay-saay tey yàlla saay-saay ay saay-saay nga ko séqal de ay violeur ay fenkat ay trian tey rek nga dee yow Adji Sarr gisoo ko dara toogal rek sama tata bi mooy bandi maam ne ko du dëgg mu ne ko maam ne ko du dëgg kay mu ne ko maam bàyyil ba nga ñëwaat yow kay boo ñëwaatee seet sama di nga ko gisal sa bopp seen yaa ngi nii ma teg buuseegul fii boo ñëwee dinaa la ko woon nga gisal ko sa bët mi ngi nee ma teg rek maam dajjeeku maama ngay dajjeeku maama ngay dajjeeku te daf may lakkal téléphone di ma woo rek di ma poser question comme policier waaw yooyu yëpp nag moom da ko doon def pour def ko ci ay live am Françoise Hélène Gaye yooyu yëpp mu doon def noonu xam na lépp Françoise Hélène Gaye xam na ni lépp ay fen la da doon pousser Adji Sarr pour mu koy jox ay kii muy dajale ay vidéo ay wooteeg ay yooyu yëpp pour mun ko def ci live am gars yi naan xam na ko yooyu te jamono jooju Françoise Hélène Gaye musul gis Adji Sarr ci bët jamono jooju ñëw na ba sonn Sénégal dem musu ko teg bët dem na ba benn instant mu commencé saaga gouvernement bi bu mujj bii kodaas dañoo bëgg jël Adji Sarr teel ko seen bopp ñun moom bëgguñu koo dindi ci la gouvernement bi dawee woon ko Adji Sarr à la dernière minute à la dernière occasion moo tax paa bi na ma bul changé dara ci li ngay wax fils bul changé dara ci li ngay wax mooy dëgg ba mu demee def interview boobu noonu kodaas di naan ay dañoo nangu Adji Sarr ci seeni loxo nangam ak nangam moo musul woon gis Adji Sarr léegi nag kan moo tax mu gis Adji Sarr moom mooy Antoine ñàkk jom ba mu gisee ni Françoise Hélène Gaye dafa ratax leen làmmiñ te daa bëri wax te mun na yoolee parce que xam na ni lépp ay fen la ci lañ ko forcé avant moo dem ñu giseloo ko Adji Sarr loolu moo ko giseel Adji Sarr interview vidéo boobu mu defoon ci ay kodaas jàpp leen di saaga di yàq leen ni xame dañu tiit ne kii comme xam na nu mu demee bu ñu seetaanee rek mu yàq dil ba kalaate ci lañ ko jël nag yóbbu ko ci Adji Sarr mu gis Adji Sarr moom la def vidéo boobu ak photo première fois et dernière fois moo tax kilifa gi ne bu bul changé dara ci li ma lay wax ba bu ma lay jox rapport bi musul gis Adji Sarr lii moo tax mu gis Adji Sarr mooy kodaas boobu cëy gars yi man damaa tiit ci ñii ay dëmm lañ ñii waruñu dund ci kenn ci ñoom waru nokkeeti dëmm yii ñoom ñëpp dinañ leen exterminer nañ dem rek waaw daf may laaj comme policier waaw naan bu ñu la laajee rek waxal lii bu ñu la laajee rek waxal nii donc moom Françoise Hélène Gaye moo koy wax lii Adji Sarr war a wax bu ñu ko laajee bu ñu la laajee waxee lii bu ñu la laajee waxal laa te bu leen fàtte ne jamono jii Françoise Hélène Gaye da doon dóor pression Adji Sarr pour Adji Sarr génn def audio yónnee ko pour wax ni moom MC Mbaye Baye Niass day doxaan Adji Sarr woo na Adji Sarr WhatsApp audio yi ñu ngi ak moom fii nan ko génnal nga wax defal audio même booy def audio sax nga yónnee ma ko nga ne MC Niass da la doon doxaan lu muy wax yëpp du dëgg day fen moom Françoise Hélène Gaye di ko wax Adji Sarr audio génnal nga ne lépp ay fen la du dëgg waaw moom MC Niass da la doon doxaan da laa nopp nga bañ moo tax mu lay fenal génnal nga wax loolu Adji Sarr lànk waaw neel audio boobu noonu Mamour Diallo loolu musoo koo def du sa audio moom Françoise Hélène Gaye di ko wax Adji Sarr lànk ba suñ jonn yàlla tey yorul audio yorul dara moom Françoise Hélène Gaye mi ngi fi audio yaa ngi fi audio yu mu mujjee yónnee Adji Sarr di ko accélérer pour mu def génn démentir MC Niass sosal ko pour Adji Sarr sosal ko ne sëriñam ne da ko nopp bu ko takk Adji Sarr di ko dawloo ay fen yooyu noonu yëpp Françoise Hélène Gaye ma ngay accélérer Adji Sarr mais instant yi nag dañ ko coupé dinaa leen wax lu tax numéro Adji Sarr changé nañ lépp numéro Adji Sarr gouvernement bi léegi moo jël Adji Sarr téye c'était de la merde ku mu neex ñëw ku mu neex tëddee ku mu neex dugg ku mu neex génn gouvernement bi nangu na Adji Sarr léegi téyel na ko boppam kenn jotutu ci kenn ci ñoom jotutu ci acca ñu dem moo tax jamono ji gi ngeen nuñ noppee toj lañ def amatuñ dara lu ñu wax mënatuñ jot Adji Sarr c'est fini gouvernement ba Macky Sall dóor na loxoom ci table bi ne da ngeen ma bëgg a fontoo wala audio yi may dégg ak loolu moo tax ma ne la Macky Sall nalawatul yëg na audio yi ñu yor nalawatul de nangu na Adji Sarr téel na ko boppam léegi Macky Sall musul gis Adji Sarr nag
donc Françoise Hélène Gaye xam ne lu xew lépp da doon manipuler Adji Sarr di wut buzz di ci lekkaale weccet mu ne ma dafa maa sonnal jox ma ay faux plaqué ba pare ñoo naan ma ay waxal lii ak bul wax lii ak waxal lee waaw bul wax loolu waaw voilà foofu la nag troisième waaw mi ngi ni fii la nag Mamour Diallo yegsee la ilaha illallah Mamour Diallo ñëw na de troisième pénétration par sodomie anale et vaginale de Mamour Diallo troisième pénétration par sodomie anale et vaginale Mamour ñëw na tak ñu dem oui anale et vaginale Mamour Diallo ñëwaat ñëw na guddi gaare otom yéeg fekk ñaari garde bip ci suuf ak benn ci kaw ak PIMP bi kii di macro bi di Viviane Ndeye Fatou Dioum Mamour Diallo ñëw gaare otom yéeg toog waxtaan muy waxtaan Viviane togg bopp Adji Sarr woon ko ni tey sa waay itam day dóor ñu waxtaan détail après moom Viviane ne Adji Sarr dem leen waxtaan ci biir néeg bi moom Viviane boobu ñoom ñëpp a ngi toogoon ci salle bi Mamour Diallo bu mu ñëwee toog waxtaan moom Viviane Ndeye Fatou Dioum ne Adji Sarr demal ak Mamour ci néeg ba ngeen waxtaan maanaam demal mu tëddee la mooy wax de Adji Sarr mooy wax de donc ñu dugg ci biir néeg bi tëj Mamour Diallo futtee ko ba set wecc comme ni ko yaayam jure moom ci boppam Mamour Diallo moo futti Adji Sarr ba mu set wecc mu tëddal ko yëg ci kawam moom Adji mooy wax de nee na dóor ko dóor ba mu tàng mu tourné ko Adji wax de nee na mu tourné ma wan na ginnaaw mu jël bagaasam boobu dugal ko sama taat yi nekkaat ci man di dóor moom Mamour Diallo mooy wax nii de nee na dóor na ko kanam dëpp ko dóor na ko ginnaaw moom Mamour Diallo borom 94 milliards ku tooñ walliw dee maa la wax loolu walliw kenn du ko laal ku tooñ walliw dee man maa ngi doog comprendre lu tax ñaan Seydina Ousmane Sonko maa ngi doog comprendre ndakate ak waaja walliw la la ilaha illallah kenn musu ko tooñ nekk ci jàmm Ousmane Sonko kenn musu ko tooñ nekk ci jàmm ñi ko tooñ yëpp xooleen nañu mujjee Adji Sarr xool ko nu mu mujjee Mamour Diallo xool ko nu mu mujjee audio yëpp a ngi ni ñu yor ba pare partagé ko nag ak ñeneen audio yaa nga France audio yaa nga Angleterre audio yaa ngi Russie safara ma naan Russie Corée du Sud audio yaa ngi France audio yaa nga Corée du Sud audio yaa nga Angleterre bismillah waaw Adji voilà léegi nag Mamour Diallo ñëw fa dëpp dippi foowee Adji Sarr dem yoonam génnaat Adji Sarr defaru ñu nekkaat Mamour Diallo toogaat tuuti dem na yoonam léegi nag Adji Sarr xëy loolu di ko nettali maam seen di ne ko nan la ko tëddee aller retour bi donc ñu waxtaan comme d'habitude ni ñu waxtaanee matin et soir comme ni ñuy def seen Sénat bi lañu nekk waxtaan ñoom ñaar et tout ça Corée du Sud mi ngi Corée du Sud audio yii nii ma yor mi ngi Corée du Sud mi ngi France ma nga ca Paris audio yii mi ngi Paris mi ngi Séoul Corée du Sud mi ngi Angleterre kon nag sama gars yi affaire yaa ngay jeex dañuy continuer de affaire yi film bi day jeex takk ñu jàll ci leneen weddi dóor weddi rek audio bi ñëw ayca léegi fan lañ toll